bismillah ci ëttu yëglekaay yéeg yéenekaay def lu baax tv.com seen bokk seen xarit Cheikh Beye moo ñëw di fësal li ci ëttu yëglekaay yéeg yéenekaay yi tey nag leen di 8 avril ci atum 2024 bi nga xam ne moom la ñu nekk bokk na ci li nga xam ne moom moo ci gën a fës di daal li nga xam ne moom la ñu amaloon démb ca benn dëkk ñaari gaar di keeskaay mooy grand prix bi nga xam ne grand prix bu alaa daw mel di grand prix boo xam ne taarix lay na ko bind di grand prix boo xam ne dees na ko fàttaliku bu ëllëgee ñi nga xam ne nag ñoom ñoo ko doon daw di plein yi nga xam ne ñoom ñoo am 2 ans di fas yi nga xam ne ñoom ñoo am ñaareet ñoo am fas yooyee ki nga xam ne moom moo ko raw mi ngi tudd ba Kole Baaw fas woowu nga xam ne mooy Ibbe Kole Baaw moom moo ko raw ci temps wu 2 minutes 30 secondes la ko rawee en tout cas li wér te wóor moom fas woowee ki nga xam ne moom moo ko moom moo du président bi nga xam ne moom mooy course hippique bu Sénégal bu CNG kooku mooy kan mooy président Lamine Diop moom moo jël fas yi tànn ki nga xam ne moom mooy waajuram di xaritam di soppeem dippe ko fas woowu nga xam ne moom moo di góor gi Ibbe Kole Baaw fas woowu li nga xam ne moom la def démb di daal rawel boo xam ne rawel bu mucc ayib la dara du hasard li nga xam ne nag moom la raw famille bi daal ñoom ñooñu ñëpp daal ñoo àndandoo kontaan ci ndax daal daanaka daal dañoo ne fas wi daal dafa delloo mbatt ca ndaala ki nga xam ne moom moo ko raw donte ñoom waa lamba faara wuñu ko mais satisfaction ak contentement dëgg lañ ci am ndax ki nga xam ne moom moo ko raw moom daal seen waajur wu góor moom lañ duppe fas woowu en tout cas président CNG bu course hippique moom fas woowu mi ngi ko rawee ci temps wu 2 minutes 30 secondes groupe bi nga xam ne moom moo di groupe C bi ñoom it 1650 mètres lañ doon daw environ daanaka course bi démb course yi juróomi course yëpp benn distance lañ daw mooy 1650 mètres groupe C bi ki nga xam ne moom moo leen raw mooy Elisio moom mooy ndaanaan li moom mooy xalifa groupe boobu nga xam ne moom moo di groupe C bi moom mi ngi ko rawee ci temps wu 2:25 secondes moom la ko rawee en tout cas li wér te wóor moom ñeneen ñi nga xam ne ñoom ñoo di groupe 2 bi ki nga xam ne moom moo leen raw di jàmbaar dëgg grandeur yi moom jàmbaar dëgg la di Laurado moom gis nañ ne moom it raw na ko ci temps bi nga xam ne moom temps wu 2 minutes 23 secondes moom la ko rawee moom di jàmbaar di ndaanaan dëgg moom it daal di fas loo xam ne gis nañ ne ci at mi daal mi ngi wane ay performance am bu baax a baax gis nañ ne dimanche jële ñu génnoon di wane woon ay preuve gis nañ ne ci at mi daal vraiment mi ngi wane ay preuve am yoo xam ne daal preuve yu mucc ayib la moom ki nga xam ne moom moo di Laurado li nga xam ne nag moom moo ci jot a xew bokk na ci groupe bi nga xam ne moom moo di poulain de 3 ans yi ñoom poulain de 3 ans yi gis nañ ne daal ñetti yoon a ngi ñoog naari góor yi ñu ngi bokk benn distance benn yoon bi daal ñoog naari góor yi ñoom ñoo ko defandoo 3 minutes 5 secondes beneen yoon ba ca topp daal gis nañ ne ñoom ñoo ñëw dàqale naari góor yi tey gisaat nañ ñu dàqalewaat naari góor yi temps tey gis nañ ne mboolem course ba ñu fa doon daw 1650 mètres yëpp ñoom ñoo ci dàqale temps ban temps lañ def 2:18 lañ def muy temps boo xam ne temps bu exceptionnel la di temps boo xam ne temps bu neex a neex la ki nga xam ne nag moom moo ko raw moom moo di yëgul buur yëgul baadoole yëgul say maam moom moo ko def ci temps boo xam ne temps bu mucc ay blé di fas woo xam ne fasu mën a daw la donte ñi nga xam ne doon na jonganteeg ñoom muy waa écurie réew ni ñu gis ne daal réew ni juróomi ndaanaan la ci dugaloon waaye ñooñu ñëpp daal moom yëgul buur da leen a mujj raw inconvénient bi nga xam ne nag moom moo ci am daal mooy fas wi nga xam ne moom moo di yëgul buur ñaari dimanche ngi ni ñu ngi nemmee ko day raw daal ñu daal di koy dàq li waral loole nag dañoo nemmee ko daal ne jockey bi dafa def parcours ci biir rawante bi parcours bi nga xam ne nag moom moo am ci biir rawante boobu wax nañ ne daal jockey bi dafa toog te daal dañoo ne ci suñu réew mi nga xam ne moom lañ nekk daal jockey bi daal dañoo interdit daal mu toog bu toogee rek dañuy daal di dàq fasoo nangu ay point mujj fas wi nga xam ne moom moo di Linguère Ngoone Jéey ñu daal di bàyyi loolu daal di wutali wat naaru góor yi kadaak adulte yi daj dëpp gu groupe 1 bi ñoom groupe 1 boobu ki nga xam ne moom moo ko raw di moo barak di ndaanaan dëgg gis nañ ne nag at mii mi ngi ci door a bind victoire waaye gis nañ ne boobaak léegi mi ngi dé ay placement yoo xam ne placement yu mucc ayib la dimanche yi nga xam ne moom lañ génn 2200 mètres la woon moom moo di deuxième kon jaadu na mu raw ci course bi nga xam ne moom la ñu génn di démb dimanche ci le 7 ci benn dëkk ñaari gaar moom barak moom donte fasu jigéen la waaye jigéen ju man góor la ndaanaan la jàmbaar dëgg la kadaak adulte la gis nañ ne ba mu dalee daw ak léegi ci 2 ans 3 ans yi yëpp daal mi ngi wane boppam di wane ay performance yu wóor moom moo fas yi nga xam ne ñoom ñooy Laurado ñoom ñoo bokk benn écurie kon gis na ne daal ñoom ñoo fa am ñaari première ak ban ku écurie bi nga xam ne moom mooy écurie professeur Sakhir Thiam ñoom it am na ñaar gannaaw biñ dàqee ki nga xam ne moom moo di yéegul buur ak fas yi nga xam ne moom moo di fasu président CNG bu course hippique bu Sénégal son excellence monsieur Lamine Diop ndax dimanche course dana am kay course kay dana am ci dimanche bi nga xam ne moom la ñu dëgmal donte dana jege korite gi sax waaye daal course lay doon boo xam ne course bu mucc ayib lay doon ndax gis nañ ne daal mboolem fas yi nga xam ne ñoom ñoo absenté woon ñi ngi njortu ne ñoom ñëpp mën nañoo ñëw ndaxte distance bi dañ koy bàyyiwaat fa mu nekk
fii lañ yemandi bye bonne continuation à vous Dakar. neex bi jóg nañu grand prix bi jóg nañu ñoom ñëpp jógandoo nañu lii la amateur yëpp yaakamti woon ki nga xamante ne si moom moo ñëw si kanam nag daf may nduru Damel Madior Coly ou bien Damel Madior 1 waaye kii kan la ñëw na Baye ba Baawo ñëw na Blaze ñëw na sant yàlla nag mu nga xaartu bëgg a dem bii mi ni ko teel na 1650 mètres la ñuy dal waaye Baye ba Baawo ba léegi moo génn ko sa peex. jërëjëf Las Palmas Baye ba Baawo moo génn waaye gis naa fu fasu mel ni Blaze mi ngi noonu ci wetam waaye gis naa fasu mel ni soppe am na gis naa fasu mel ni soppe waaye Baye ba Baawo ba léegi moo génn waaye gis naa kii kan la Cheikh Wade. jërëjëf ko sa peex kii kan laay noonu waaye Blaze moo nekk ci kanam deuxième position nekk Baye Iba Bao waaye troisième position nekk ka nga xamante ni moo di kan. waaye moo nekk troisième position secrétariat mi ngi noonu dawalu noonu nañ leen ñoom ñëpp 3650 mètres la ñuy daw ki nga xamante ni moo nekk ci kanam mooy le numéro 8 di ki nga xamante ni moo di kii kan la moo nekk ci kanam ba léegi Las Palmas gaa yaa ngi noonu tournoi professeur Sakhir Thiam di dem bu ñëwee dañuy teen ndeysaan Las Palmas. jërëjëf Cheikh Wade Blaze moo génn ànd ak nga xamante ni mooy kii kan la nag Omar Bawo Junior moo ko moom c'est le fils de Pret and Joy Dark Ansel acclamation Royal Applaus Wajib Tirimay best nozon danseur waaye Fallou Diop li nga nar def tey jii boo ko defee di nga focc waaye udul fay ndax grand prix bi docteur Bawo lañ ko tuddee Omar Bawo dawal si kii kan la waaye Baye ba Bawo ñëw na Blaze ñëw na dawal nañu sant yàlla ngi daw lu bare njambe jey moo ko moom Baye ba Bawo génn na Baye Iba Bawo Daram Sarr Rembo Kes bulu singirum ret gun Nasrullah waaye ko sa peex Baye ba Bawo bu rawee première da ngay jooy ndax Baye ba Bawo Baye ba Kole Bawo lañ ko tuddee tuddee leen grand prix bi ci docteur Bawo lépp mu nekk famille Bawo ko sa peex Baye ba Bawo moo génn waaye Blaze mu ngi koy dàq ak kii kan la Blaze mi ngi koy dàq ak kii kan la ba léegi Baye ba Bawo moo nekk ci kanam ba kii kan Cheikh Baye Iba Bao moo génn deuxième position nekk ki nga xam ne moo di Blaze troisième position nekk kii kan la 200 mètres bi dina metti bu ñëwee dañuy teel Las Palmas waaye ki nga xam ne moo génn moo di Baye Iba Bao Baye Iba Bao moo génn doom Daram Sarr Las Palmas. Baye Iba Bao Blaze Baye Iba Bao Blaze Baye Iba Bao roon na première deuxième Blaze troisième sant yàlla quatrième numéro 15 nekk Ndeye Maguette cinquième Soppe waaye tey nekk na course boo xamante ni course bu rëy la waaye Amina Zokem bi moo daanu yàlla si yàlla def jàmm. mais Las Palmas kenn mës a gis lu mel ni ko sa li ma wax